fàttaliwaat sunna su mag siñ feddali te mooy tabaski sunna si ñu feddali muy fukki fan ci weer wa muy sil ajja buñ taxayee ku nekk waaj julleem nga jullik tabaski ñaari rakka rek la jullik biral la njàng mi ca kaw la rakka bu njëkk bi li mu kàbbar yi déglul ma wax limam ba muy juróom-ñaar ñaareelu rakka bi li mu kàbbar ya moom day juróom-benn la ñuy kàbbar ca ki yeex a ñëw fekk imam jaraw ko kooka na kàbbar te taxaw di roy ko kiñ rawe aslëf na nga jóg te fay ko nu man di toll loola waa ji fay ko ki tar dañu fekk imam bi sëlmal na xam ne julli gi du doon lu ñuy fay waaye dafay naafila ñeenti rakka lii ku ko xam na teel a dañ ci jàkk bisub tabaski am na yuñ ca sopp ma wax ko mbokk yi na ngeen ko jàpp ngir sopp nañ nga waat ko yow jullit bi ngir wane mbégte mi nga am ci bis bi te sopp nañ nga sangu yit ci bis bi parfois nga laal ko sopp nañ ca xet gi ku am tabaski nar ko saabu yeewoo bu mus na xaar ba res wa ñor mu xewlu te sopp nañ yoon wi nga jaar ba ngay dem ca jullikaay ba wuute ak bi ngay ñëw te sopp nañ baril ca tudd yàlla bisub tabaski bi ba ca ñetti fan ya sunna su mag si tax ku ney tabaski muy tuur deret ci bis bi nuy tabaski muy lu ñu fonk sunna fuñ feddali la te war jullit bu man ko muy tabaski liñ ca taamu moo di am xar ki am ko man ko kooka day wutim xar te xar ya man ca taamu mooy mu góor ma bu góor ba buñ tàppul ba lañ ca taamu boo ko amul nga doog a wut jigéen ba ginnaaw ba bay nga doog a dem ca nag ya yépp boo amul te am gëléemit waaye yu góor yi ñoo ca gën jigéen ña buñ tàppulit moo gën nga def buñ tàppulit moo gën nga def biñ tàpp moo gën bu jigéen liñ sopp te taamu nañ ci xar mi am ay béjjén te am lu weex ak lu noir ci jëmmam sarti xarum tabaski wër la manqué bu mu patt bu mu làgge bu geen nga manqué béjjén ba bu mu dagg kazaaka noppam na xar ma suur rafet te mat ci jëmmam béjjén ba mu dagg kazaaka noppam na xar ma suur rafet te mat ci jëmmam bu kenn rey njëkk imam rendeegul na ñëpp xaar xutba bu jeex mu rendi bu kenn rey njëkk imam rendeegul na ñëpp xaar xutba bi jeex mu rendi seen mbokk mu ñuy wax Babacar Mbeng moo ko doon def di ndongali Mbay Mbeng di ci sàkku ngërëmal Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullah